سادات الأموات تقل أراضي عليه. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki waa àdduna bi, mbokki waa Taïf, ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. di leen jégalu bu baax a baax ci interview bi nga xam ne gis ngeen ñu koy def mu mel ni mi ngi jëm ci social bi nga xam ne moom lañ doon collecté fan yi doon ko dajale pour ñi nga xam ni seen loxo dafa jotul seen ginnaaw. ñu daan def chaque année, ñu commencé woon ko bu yàgg, ren di 5e édition. mu doon loo xamante ni bañ ko commencé ba léegi ñu nag nit ñi ñoo ko ànd, muy dëkkandoo yi, xarit yi, am di jàmm yi. ñu commencé woon ko fii nii ci fi nga xam ni mooy sunu makkaan muy xur wi, dem ba ànd ci waa dëkk bi yëpp. mu mel ni ñëpp a ngi siy jàpp nag, wax dëgg yàlla vraiment. bi muy commencé nag ñu ngi ko commencé woon daanaka ci fukki kër, ñu dem année ba si topp ñu def ko ñaar fukki kër, ñu dem année ba ci toppaat ñu def ko fanweeri kër, ñu dem année ba si toppaat ñu def ko juróom fukki kër. ba ren jii nii am nañ njortu ni ëpp na loolu, te ñu ngi ko ànd ak waa askan bi ak dëkk bi yëpp rek. kenn ku nekk fu waaye nekk ci àdduna bi rek yónnee nga ñu sa xaalis. mu mel ni nag bu ko seetlu mooy daa doon loo xamante ni dañoo wax ni kër gu nekk dañ faa bëgg a dugal ñaari ginaar, maanaam jox la ñaari ginaar daal yoo xamante ni da nga ko mën a dimbali ko ci korité bi. mu mel ni moom la ñu fas yéenee àndandoo ak ñi nga xam ni suñu nawle yi ak suñu mbokk yi nga xam ne gis ngeen leen nii, ñu ànd ak ñoom fas yéenee dem séddale ji ko. mu mel ni nag lii ni liggéey la boo xamante ni ñëpp a si jàpp, wax dëgg yàlla mënuñoo lim kii bàyyi kii nii, ñëpp a si jàpp. kenn ku nekk dugal nga ci, wax dëgg yàlla ci sa doole li nga am. am na ñu dugal 1000 francs, am na ñu dugal ba dugal 100 000 francs, ba nga xam ni maanaam bu mucc ayib rek ginnaaw yàlla nit ñi la. waaw, ndax séentuwuñ si woon lii ni, te jàppoon nañ ni bu nit ñi joxe woon tamit du tee danañ ko amal. waaye teewut wax dëgg yàlla nit ñi jàpp nañ ci bu baax a baax. di sant mbokk yi ak dëkkandoo yi bu baax a baax a baax. di sant tamit njabootu Sëñ Mbàkke Soxna Lo gi, ndax wax dëgg yàlla biñ demee xamal leen ko def nañ ci ay participation yu am solo. di sant commandant brigade bu Taïf bi, commandant bi participé na si participation bu am solo. am na tamit ay nit ñoo xamante ni xamuñu leen, xamaanuñu leen, dañoo yónnee, dañoo gis image bi jël seen xaalis yónnee leen ko. boo leen woowee di leen wax sax duñ la si nangoo répondre. kon ñooñu dañuy def te yàlla tax. mu mel ni liggéey bi mi ngi nii, sant nañ bu baax a baax a baax waa dëkk bi yëpp. di sant ñëpp, di wax mention spéciale tamit à Baye Talla Sylla. vraiment def na ci ay participation yu am solo, ndax dafa woote daan ni bu matut ma mottali ko. teewut fekk na mu mat, waaye teewut lam amaat tamit dolliwaat na ko si. kon sant nañ bu baax a baax ñëpp, di gërëm ñëpp. di sant bu baax mbokk yi nga xam ni moom ngeen gis ñu ànd ak ñoom liggéey bi. ndax kenn ku nekk wax dëgg yàlla ñoom ñoo waroon def interview bi sax, mais dañoo wax ni ma comme maa ngi fi te mën naa wax naañ ma bàyyi ma wax. waaye wax dëgg yàlla ñoom ñii ñëpp kenn ku nekk mënoon naa waxal boppam. mu mel ni ku mel ni sëñ Dame Gueye ngi fi, sëñ Dame Gueye Moutala, sëñ Dame Gueye imam, Moussa Fall, Cheikh Dieng, Abdourahmane Gueye, Moustapha Fall santé, Khadim, Baye Bass, Dame, Tafa Gueye, Cheikh Mbène, ñoom ñëpp ñi ngi fi. waaw, ak Abdourahmane Gueye. kon yaakaar naa ak ñi nga xam ne ñoo àndandoo waa dëkk bi yëpp, ba dëggee Mamor Dieng, ñi nga xam ne ñoom yor disponibilité àll ñu seeni oto pour ñu mën dee def distribution bi. kon liñ fas yéene def mooy dem di séddale ji ko nit ñi nga xam ne ñoo ko moom. ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant bu baax a baax Taïf Mbacke TV mi nga xam ne moom moo ñu doon jàppale ci liggéey bi. jërë ngeen jëf.